yàlla wóorul waa ni ñëw digal waaw maa ngi ñaanal bu baax yàlla si turam ak seen pour loolu waaw nga ñaanal bu baax a baax loolu ko waajee waaw teew mooy ne combat bi day raw quoi waaw combat bu soxla la bu wax garaan yi kàmbale parce que ñoo ñaan bu baax a baax parce que combat bi bu soxla quoi boole yow ak loolu nu mu liggéey la jox ay morom cër waaw mais boobu yàlla loolu la baax ba ñaanal la seen waaw bu gëj a gis depuis yaa woon nañu ko ba tey gisaatuñ la da ngay foo toll waaw maa ngi si mu yoon la waaw maa ngi si mu yoon bu baax gars yi teg si ma baax waaw boobu ba léegi lu ma dégg ñu wax mais xam nga rek le PC yi ñu teg waaw maa ngi sama yoon rek ma laa ko boole ma bëri yow waaw man ñoo wax nag teel ma bëri ma dóor ma nii non non waaw waaye mooy sa génération ndax ku ci dégg numéro la jox ma sos wala jox ma awane xool lu la lay indi parce que man samay morom rek waaw combat yi mooy lamb quoi dafa bëgg combat boo xam ne boo tegee amateur yi sax seen jënd waaw waaw lamb yooyu laa dégg waaw mais bu ma lamb yoo xam ne da koy teg gars yi am nañ ci daal waaw waaw bu ma lamb yooyu quoi wax dëgg yàlla adversaire yi bon ñaar wala ñett ma xam ko mais ay normal yow xam nga ñu war a bëreel man dama tur yi nit mais yow xam nga ñu war a bëreel waaw bu ma lamb boole samay morom waaw samay morom bu ma lamb boole bu bëri yow soxla soxla wu benn waaw parce que mag mag ne lañ daan yoo xam ne yàlla ñu ko yóbbu benn mais la bëri say morom parce que champion la ma woo di jënd bu ko jaayante waaw bu ma champion ko ko waaw bu ma champion ko bu ko jaayante waaw noonu la demee mais ñetteel sa morom bétail ah xam nga ñu war a bëreel may ma rek bétail bu ma lamb boole samay morom lu tudd tur kenn mais bu ma lamb boole samay morom mais gars yi boo waxee ñu naan bu ma duma tudd di ko may promotion wala mais tudd tur ma tudd tur wax ci moom ma jëlee ko wax ci moom loolu taxawal na lamb tay waaw loolu dëgg la waaw mais yow boo xam nga combat yi yaatu yow limal ma rek ba ma limalee moo man nangu loo ah am na bétail boo koy jox léegi moo tàggu rek waaye bëri na fa adversaire Youssou Ndour mu ngi fa waaw gàkku gënoon fa waaw la yëpp lamb la waaw lamb la yëpp lamb la waaw kaw bëree moo ñu boole mais lamb la garaaw kaw bu dee moo leen boole lamb la garaaw lamb la man gàkku laa bëgg sax parce que ay adversaire taay lañ lamb la lamb la bu taxaw lamb jaayoo dama naan lamb la lamb la waaw loolu la demee Guédiawaye am nga fa ay adversaire Guédiawaye mën nga fa taxaw lamb génn fa ay maro yëpp mooy adversaire la Marley waaw yëpp mooy combat la waaw yëpp mooy waaw adversaire Guédiawaye moo tax ma ne mën nga taxaw Guédiawaye rek ay adversaire génn Guédiawaye te ñoom am na mbërëm mën a daan de déedéet bàyyi li ngay wax waaw wax leen yaa ngi ko wax xoolal da nga naan gàkku gën wala ci mais amuñu mbër mu ma daan loolu de boo ko waxee yaa indi ay problème déjà roo amoon mbër bu mën a daan wax dëgg yàlla man si lamb waaw waaw wax dëgg yàlla mbëggal si lamb dafa boo ñaare ñu gisal ma limal ma foo ma dundal si lamb dëgg waa yëmbal buum may la ak Kër Massar daa may dégg loolu Pikine amul mbër bu mën a daan yaa ngi déclaré guerre boo duggee Buur Malika boo duggee Malika tey jii di fa fekk Buuba boo duggee Kër Massar jinne bu ndaw mun ko waa dégg ma ay yaa yooyu yëpp amul mbër bu mën a daan dëggaay wala maa doo leen jàpp tool boo sax wala yi bëri mën naa leen ñun xamoon nañ ko loolu la quoi wala ndox bopp quoi bopp bëri loolu dëgg yàlla tool mën na bëri wax ji bëri mais si digg arène nationale loolu baax na nga tëgg dëgg waxam laa ilaaha illallah mais gàkku dë wala Buuba bu Malika wala jinne bu ndaw yooyu ay adversaire tay rek dina la loolu man bétail waaw yàlla baax na mën naa ko boole yëpp nañ bëri yàlla baax na xam naa pour lamb pour lamb waaw wala ko boole bu bëri waaw amoo problème adversaire non non man maa am adversaire si lamb mais maa gën a jël naqaree ko adversaire waaye mais nag bétail booy dañ la xam dañ la commencé découvrir non xam nañ ne bu yàgg ñu bidee woon nañ Bébé Guinée Boy Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen non mooy loolu wax nañ ne champion la maa ko ñaanal jàmm champion la waaw champion la di ko ñaanal xam nga bu amee combat bu dul waa Pape Garami Cameroun yàlla may ko ndam waaw kon jàmbaar la quoi borom baax la waaw di ko ñaanal jàmm bu baax a baax mais li woo adversaire dañ koy bëre moom bëre bi yow waaw moom baax na yàlla adversaire dañ koy bëre moom waaw moom ñu war a bëre moom waa jox dañ ko bëgg a fàtte mais champion la waaw nañoo bëre moom Franc bu ndaw lamb la waaw moom Franc bu ndaw Franc bu ndaw waaw lamb bu neex la loolu lamb amateur rek waaw am na solo lamb bu neex la jaajëf waaw jaajëf kontaan nañ